ñii di procureur ñii di juge yàlla suñu borom moo leen xusal ci garaatam nee naa la yàlla ku mu yebal wala ku mu jox moo lay téel say tànk police mënu laa woo loo doon jàmbaar bu la police woowee nga am loo yëg loo doon jàmbaar boo jàkkaarloo procureur jàkkaarloo borom galon yee nga am loo yëg loo doon jàmbaar ñu dugal la ci kaso boo xam ne danga faa fekk loo xam ne nga xam kilim xam bel vie te Badara bi ko xam nga ne dara du ko laal muy matti tu ñoom di lemastiku sa waa classe la woon sama ex waa classe te sama dëkkandoo la Grand Dakar dégg nga muy sol lu rafet di toog ci plateau yi di wax ay bal ñu jël la loolu yëpp say droit ak téléphone ni ko sénégalais yi accroé nga ñu mën laa tere sa téléphone nga toog ci ruq boo xam ne yow kase nga daan tëdd yow kase nga nekkoon sa kër tubaarkàlla kilim yu sedd yeeg yëpp di la ëpp nga toog benn place ku la nekk Badara mii fi mu nekk mi ngi à l'aise waxul dëgg nga dem bokk koog say moroomu góor ñoo xam ne ay xetu góor doo nga lay xeeñ tey jii solo boobu nga daan solo di jaagar-jaagari tey heure bi vendredi mii daan na ko fekk mu toog ci plateau ba di wax ay bal moom Badara loolu yëpp tey jii ñu xañ la ko nga dem dugg kaso dem toog nga ne yow star nga fa ban star mu naan dara metti ko ak ko metti li ngay won ci kanamu nit ñi naan mettiwu ma waaye bu Badara Gadiaga wéetee moom kase nga xam ne la liberté coûte très cher mais y a pas de prix nga moom sa bopp taal sa oto fu la neex dem nga dem tàngaay bii nga nekk ci say climatiseur tubaarkàlla lu waay wax nga dugg ci teg la say tànk solu ba jekk Badara am na lu ko naqari ay mbokkam am nañ lu ko naqari Badara mënta nekk star ci biir kaso mënta nekk nañu bàyyi caaxaan yi lii lañ waxoon ci Abdou Nguer naan Abdou Nguer mi ngi sant yàlla ma nga fa toog di teg lay tànkam nangam lan lañ mujjee Abdou Nguer daa feebar mi ngi def grève de la faim te mi ngi ñaan sotti billaahi wallaahi laa lay waatal dama la ko wax ku la ne la jamono jii Badara Gadiaga fa mu toog ma ngay toog naan neex na ci moom wala baax na ci moom yàlla neexoon tey ñu génnee ko ñu ne ko kaay génn non mënu fa nekk star kaso mënoo faa dem doon star staru lan la xanaa loolu ay waxu kilu naa la yow kan nga ñuy dugal kaso nga nekk star amul kaso bëggul kenn bëgg ko kaso kenn bëgg ko mooy li may wax Badara Gadiaga tey bu ko sañoon tey mu toog ci këram waaye nag Abdou Khoudia ñoo fa wax ba yóbbu fa seen bopp Ousmane Sonko yóbbu leen fa Diomaye yóbbu ko fa Amadou Ba yóbbu ko fa kenn yóbbu ko fa kaso boobu tey ñoom ñoo wax tey ba yóbbu fa seen bopp dañ koy ñaanal nag yàlla suñu borom yàlla na ko yàlla gaaw génnee ci xat-xat yi mais buñ la nee Badara Gadiaga ma nga ca kaso ba doon star kuy dugg kaso doon star nañu bàyyi seen caaxaan yi waaye loolu du dëgg Badara Gadiaga bu toogee première guddi donte sax nee nañ xam na fa te miin na fa miin na kaso xam na kaso miin na kaso waaye kaso bërëb buñ la fa dugalee ba guddi jot 18h jot ñu nekk kili kare dóor ko say tubaarkàlla macha allah ba delloo buntu yi nga toog gestu tubaarkàlla guddi jot ñu paketa la nga tëddee wét ba fajar nga xam ndax star nga wala doo star nañu bàyyi seen caaxaan yooyu Badara Gadiaga foofu mu nekk tey gënalu ko waaye nag dafa nekk loo xam ne tooñ beeg acharnement bi ñuy teg ci kaw gouvernement bi nañ ko bàyyi tooñ beeg acharnement bi ñuy teg ci kaw Ousmane Sonko nañ ko bàyyi tey kaso boobu kenn yóbbu fa sa bopp ñi fa dem ñëpp ñoo wax ba dugal fa seen bopp Abdou Khoudia wax dëgg yàlla loolu noonu dem boobu mu fa dem wax dëgg yàlla amul dara loo xam ne li nga ko ciy wax waaw d'accord Ngoné loolu am na solo bu baax a baax dañuy dem nag ci star waaw loolu la gars yi wax de nee nañ ñi bi ñu ko seetee buñ dëgg de moom ñooy moom jàpp nañu mooy star bi biir Rebeuss jamono ji waxuñu dëgg de Badara Gadiaga bi muy nekkee ci biti sax dafay doonoon star ñoom loolu la ñu wax bi mu nekkee ci biti dafay doonoon star baat la mu taxawoon buntu cyber di fëgg dënnam di yuuxu waaw adduna bi ñëpp ay moroomam ak ay xaritam wuy si ko mu taxaw di fëgg dënnam looloo ko jay waaye dinay xam ne lu waay taxaw di fëgg sa dënn boo jàkkaarloog procureur nga xam ne tubaarkàlla macha allah lépp dëgg la nee naa la yàllaa la xusal leen ci seeni mbir boo jàkkaarloog ñoom tubaarkàlla macha allah borom robb yooyu ba ne jàkk xool leen da nga xam ne la nga daan toog ci plateau yi di ko wax di diffamer doomu aadama yi di leen difformer ka nga jàkkaarlool nga xam ne tey lépp dëgg la dañ koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla génne ci xat-xat yi ndax ñoo yarandoo màggandoo bokk nag Grand Dakar tubaarkàlla bokkoon école ca Cerf-Volant moom la nit ñi bay bañ a dégg Cerf-Volant xale magul rawul mag rawul xale waaw yàlla na yàlla suñu borom def jàmm génne ko ci xat-xat yi rek loolu lañ koy ñaanal d'accord sa turandoo Ngoné Saliou mi nekk sans limite naam dañ ko convoqué woon donc li ñu wax que ni dafa amoon ñu ko saaga ñu génne ko loolu lañ ko woolu woon day moom mi ngi wane que ni réew mi léegi amul diw fii la nekk ak kii fii la nekk ku deful lu yoon lay wuy da ngay dem wuyu ji bi ñu la woowee bañ jàngat aussi nga am ci loolu parce que am na ñu bari nee nañ waaw
ci Ngoné Saliou sama turandoo boobu. macha allah mu nekk nit koo xam ne tamit jàmbaar la. ci parti bi macha allah. taxawaay bi tamit rafet na loolu. waa réew mi daal xam nga ni ñu koy waxee ci saa su nekk justice toujours mooy def li nga xam ne mooy liggéeyam. tey muy man di sama moroom ak keneen ak keneen. amul fii laa bokk amul fële laa bokk sëgëm Azoura Fall bi nga xam ne dafa sës ci Pastef bi. doomu Ousmane Sonko ba mu defee li nga xam ne du yoon. Ousmane Sonko ci boppam moom moo jël sax vidéo bi yónnee ko ki nga xam ne moom mooy procureur bi mu fi taxawee di saaga yu ñaaw yooyu ñu dégg ko ci Macky Sall. kon yaakaar naa ne Pastef ak ña ca bokk sax waxuma la ak Ngoné Saliou mi nga xam ne journaliste la rek. macha allah yàlla suñu borom moo ko defal mu féetewoo. Pastef bu defee lu dul yoon yaakaar naa ne wax la ak tontu. ku yoon soxla rek bu la woowee da ngay ñëw mais bu ñu leeralee ba àtte. tamit yoon dafay def li nga xam ne mooy liggéeyam te bàyyi la ñu dem. parce que tam munoo toog di liggéey sa liggéey toog ci plateau. à tout moment ay nit di yëkkati sa téléphone. di la woo di la vocal ak di la saaga te yow nga nekk sa yor sa jëkkër. toog di sëy sa sëy boo waxee ñu jël ay wax yu ñaaw nangamu Pastef di ko jël di ko teg sa der bi ba yëkkati sa téléphone di la woo di la xas di la wax ju ñaaw loolu dafa neexul te dëkk dóore nag fayoo ko tas te réew mi nag xamuñu ku tooñ mais ku fayu lañu xam ndax Ngoné Saliou ko xam-xam taxawaayam mu nekk jàmbaar ci wàllum liggéeyam kon tey bu demee tey ba tolof-tolof yooyu dal ko ñu bari dañ doon xalaat naan Ngoné Saliou warta dellu si waat warta ñëw déedéet yoon ñëpp la fi nekk te justice bi ñu doon laaj mooy justice boo xam ne bu transparente kon Ngoné Saliou tey sëgëm kii di Azoura sës si keneen ak keneen amul Pastef amul nangam réew mi ku fi def lu dul yoon wala nga wax fi lu dul yoon dañu lay convoqué te convocation bu laajee yow nga delluwaat da ngay delluwaat bu laajee ñu téye la tamit dañ lay téye parce que lii lañ doon ñaan ñun ñëpp mooy justice bu transparente boo xam ne yorul xajje ak seen dafay taxaw pour leeral dafay taxaw pour xool lépp loo xam ne lu nekk ci yoon rek ñu àtte ko kon Ngoné Saliou mi ngi noonu convoqué nañ ko dem na tamit ci ay wax ak ay tontu rek dellusiwaat na ci jàmm ak salaam gis naa ñu ci bëri ñuy xataraayu si naan Ngoné Saliou warut a dellusiwaat warut a def nangam mais Ngoné Saliou moom téléphone am bi ñu jàpp ko ci minute bu nekk di ko woo di ko saaga minute bu ne ñu woo la di la xas ci ko yor jëkkëram di sëy nit koo xam ne dafa liggéeyam dong lay toog di def loolu baax na mais kulu naa yi tamit est-ce que tamit jotul ñu xoolaat seen bopp jàpp nit yor téléphone am nga topp di ko woo di ko xaste ka di ko saaga rek loolu pour lan la te liggéeyam lay def li nga xam ne ne mooy levée de titre li nit ñuy wax ci titre yi moom la Ngoné Saliou di ñëwaat di wax li nga xam ne ne Ngoné Saliou kenn waxagu fi dara bañ ne ko diffamation nga def wala wax nga loo xam ne lu la wóorul lii di xew di actualité te muy xew ci ñoom moom lay ñëw di wax kon jarul ngay jël di message nit ki di ko saaga nit koo xam ne yor jëkkëram ngeen jël ay wax ju ñaaw bu ne tous les noms d'oiseaux di ko teg ci deram Ngoné Saliou nangam Ngoné Saliou tamit yor na ay doom Ngoné Saliou yor na jëkkër yor na ndey yor na baay dañu bàyyi tam wax ju ñaaw yi ñuy jël di ko teg ci deram ba ci ay commentaire am wax ju salte yi jël di ko teg ci kawam te nit la koo xam ne dafay toog di def liggéeyam dañuy ñaan comme ni ñu koy waxee justice bu transparente lañ doon ñaan Ngoné Saliou dem na wuy ji dellusiwaat na ci jàmm ak salaam dañuy sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal yàlla rek bu gën a góoru téye liggéeyam te xam ne fi mu ko téye foofu la ndax bu xoolee ci Ousmane Sonko rek yaakaar naa du tiit du ragal ndax Ousmane Sonko xeetu xoxatal bu ne def nañ ko ci réew mi mu nekk jàmbaar nekk force tranquille ba tey yàlla suñu borom indi ko fii mu indi kon nag Ngoné Saliou soo àndee ak Ousmane Sonko nga ànd ak Pastef wala nga bëgg Pastef nangoo liggéey ci réew mii xeexakulu naa yombul de parce que wax ju ñaaw lañ yor kàddu yi ñaaw te benn tas li may wax ci saa su ne Sénégal ñeent xase fi am dëmm caga lesbienne góor jigéen kase moo fi am buñ lay xas tey loolu lañ lay wax dëmm nga caga nga lesbienne nga wala góor jigéen nga mën a solu loolu bëgg sa bopp ci góor ñu ne la nangamtaan nga bu doon ñaari tur nga nekk jigéen ñu gis ta ngay dem am nga jëkkër wala amoo jëkkër ñu ne lesbienne nga wala ñu ne nangamtaan lii moo fi am naka waali waxee nga juddoo ci ndóol yaroo ci ndóol màggee ci ndóol nga xëy na yàlla ubbi la buntu xéwal lan la ñuy wax la kii baa bokkul ci lobo farmaçonnerie kii alalam bi gaaw na wala nangam